ci point bi dañu ñëw yéen ci paiement des droits d'adhésion nan lañ koy enregistrer ci biir Gestam maanaam way bokk bi bu ñëwee ba bokk fay 1000 francs nan la ñuy enregistrer opération boobu ci biir Gestam muy lu simple ginnaaw bi ngeen enregistrer way bokk bi ci biir application bi su fayee 1000 francs da ngeen di dem rechercher ko nan ngeen koy rechercher comme ni ma ko expliqué sànq da ngay dem ci bénéficiaire nga dem ci adhérent soo ca demee da ngay wër way bokk bi mën nga taper code bénéficiaire bi wala nga taper turam wala nga taper santam soo ko taper ba gis ko ba bénéficiaire bi affiché wu da ngay cliquer ci voir les détails soo ko cliquer loolu moo lay dugal ci dossier wu bénéficiaire bi boo duggee ci dossier wu bénéficiaire bi di nga gis ni am na onglet yu bari yu nekk ci dossier bi premier onglet bi ñu ngi ci bind payer les droits d'adhésion pour nga enregistrer paiement au droit d'adhésion bi da ngay cocher adhérent bi ci kanamam cliquez ci onglet payer les droits d'adhésion soo ko defee dina am écran bu affiché wu écran boobu mooy écran paiement droit d'adhésion ñi ngi remplir date d'opération bi ñi ngi remplir nature opération bi muy versement des droits d'adhésion beneen espace bi nga war a utiliser mooy nga wane ndax xaalis bi banque nga ko jëme wala cash observation bi bind nañ ko déjà paiement droit d'adhésion pour telle personne type de pièce su nekkee adhésion bi ñu fay donc ko tàbbal ci caisse bi type de pièce bi naturellement reçu lay doon boo ci noppee nga def numéro reçu bi montant bi bind nañ ci 1000 francs soo paree ci loolu nga def enregistrer soo enregistrer fay nga wane nga ne kii fay na 1000 francs te information bi mi ngi ci biir application bi